leçon bu am solo nag lañu am tey di ci jànge verbe yi ci méthode bi ñuy jaar ba mën a xam wala mën a miin ni ñu koy déggee ci présent bi ak ci past bi. ok exemple comme niñ ko gisee present mooy li teew, past mooy li weesu. nga bàyyi xel bu baax couleur yi. I can run, I ran. mën naa daw, damay daw. I could run, I ran. mënoon naa daw, daw naa. Run, ran. I can swim, I swim. mën naa fey, damay fey. I could swim, I swam. mënoon naa fey, fey naa. Swim, swam. I can eat, I eat. mën naa lekk, damay lekk. I could eat, I ate. mënoon naa lekk, lekk naa. Eat, ate. I can read, I read. mën naa liir, damay liir. I could read, I read. mënoon naa liir, liir naa. foofu nag même baat bi ngay gisaat ci past bi waaye read nga koy lire au lieu de read. Read, read. I can write, I write. mën naa bind, bind naa. mën naa bind, damay bind. I could write, I wrote. mënoon naa bind, bind naa. Write, wrote. I can sing, I sing. mën naa wéy, damay wéy. I could sing, I sang. mënoon naa wéy, wéy naa. Sing, sang. I can dance, I dance. mën naa fecc, damay fecc. I could dance, I danced. mënoon naa fecc, fecc naa. Dance, danced. dee bi tee nga koy lire. I can drive, I drive. mën naa dawal, damay dawal. I could drive, I drove. mënoon naa dawal, dawal naa. Drive, drove. I can cook, I cook. mën naa togg, damay togg. I could cook, I cooked. mënoon naa togg, togg naa. Cook, cooked. moom itam dee bi tee nga koy lire cooked. I can play, I play. mën naa fo, damay fo. I could play, I played. mënoon naa fo, fo naa. Play, played.
I can jump. I jump. mën naa tëb. damay tëb. I could jump. I jumped. I jumped. mënoon naa tëb. tëb naa. jump. jumped. moom itam tey nga koy liire. I can draw. I draw. mën naa rëdd. mën naa dessin. damay rëdd. I could draw. I drew. mënoon naa rëdd. rëdd naa. draw. draw. I can teach. I teach. mën naa jàngale. damay jàngale. I could teach. I taught. mënoon naa jàngale. jàngale naa. teach. taught. I can learn. I learn. mën naa jàng. damay jàng. I could learn. I learn it. mënoon naa jàng. jàng naa wala jàngoon naa. bu dee ni nekk learn dañ ko jëfandikoo ci beneen bi nga xamante ni teelay jël te boobu ngay liir muy learned boo ko déggee moom lañu bind boo déggee learn it moom lañu bind bi jeexee dee. I can speak. I speak. mën naa wax wala mën naa làkk. damay wax wala damay làkk. I could speak. I spoke. mënoon naa wax wala mënoon naa làkk. wax naa wala waxoon naa. speak. spoke. I can listen. I listen. mën naa déglu. damay déglu. I could listen. I listened. mënoon naa déglu. déglu naa. listen. listened. I can build. I build. mën naa tabax. damay tabax. I could build. I built. mënoon naa tabax. tabax naa wala tabaxoon naa. build. built. I can fix. I fix. mën naa defar. damay defar. I could fix. I fixed. mënoon naa defar. defar naa wala defaroon naa. fix. fixed. I can clean. I clean. mën naa setal. muy fomp. damay setal wala damay fomp. I could clean. I cleaned. mënoon naa setal. setal naa wala setaloon naa. clean. cleaned. I can travel. I travel. mën naa tukki. damay tukki. I could travel. I traveled. mënoon naa tukki. tukki naa wala tukki woon naa. travel. traveled. I can sew. I sew. mën naa ñaw. damay ñaw. I could sew. I sewed.
mënoon naa ñëw, ñëw naa wala ñëwoon naa. Sow, sowed. I can laugh, I laugh. Mën naa ree, damay ree. I could laugh, I laughed. Mënoon naa ree, ree naa wala reewoon naa. Laugh, laughed. I can cry, I cry. Mën naa jooy, damay jooy. I could cry, I cried. Mënoon naa jooy, jooy naa wala jooyoon naa. Cry, cried. I can sleep, I sleep. Mën naa nelaw, damay nelaw. I could sleep, I slept. Mënoon naa nelaw, nelaw naa. Sleep, slept. I can wake, I wake. Mën naa yeew, damay yeew. I could wake, I woke. Mënoon naa yeew, yeewu na. Fii nag dañ ciy dolli beneen preposition muy up, muy ànd ak wake up wala woke up. Wake, woke. Thank you so much for watching this video. Don't forget to like and share it with your friends. And also don't forget to subscribe if you want to improve your English speaking with Mr. Ba to my YouTube channel English Class TV. Bye.